Honorable Badara Diouf, man nga waajal. Assalamu alaikum rahmatullah. Monsieur le Président, Monsieur le Ministre, chers collègues députés, maa ngi leen di nuyu. Jàpp naa bis bi bokk na ci bis yi gën a rëy di Sénégalais yi di xaar. Li tax ñu renouveler seen confiance ci régime bi ba indi ñu fii à hauteur de 54%, dama jàpp ne parce que dafa amoon lu xew fii Sénégal diggante 2021 ba 2024 te Sénégalais yépp soxla tey ñu leeral ko loolu moo waral tey bis bi te je pense que ñu ngi ci yoon bi parce que engagement boobu la président Ousmane Sonko mas a jël ne képp ku defal fii ay jee bis dina ñëw nga rendre compte kon bis boobu moo yegg si fii tey te alhamdulillahi rabbil alamina parce que sénégalais yi ñu ngi ànd ak ñun député yi aussi comprendre nañ li tax tey jii nii bis bi ñu war ko voter à 100%. parce que nag manipulation yi dafa bëri dama bëggoon rek expliquer tuuti sama mbokk yi puisque 83 morts yi ñun Kédougou am nañ ci ku dee xale boo xamante ne jàng moo ko yóbboon université Saint-Louis nga xam ne moo nekkoon yaakaar yaayam yaakaar communauté bi ñu boom ko rey ko pante ko indi ko Kédougou amul sax lenn luñ ko indi sax dañ ko dugal ci oto rek sànni ko Kédougou kon loolu ñun devoir la ci ñun ñu taxaw ba leeral loolu ba ñi nga xamante ne ñoo def jëy yooyu ñu rendre compte kon baadiŋolu bii mu lumbaaleti lu ngo men mu alhaalo 2021 ni 2024 te régime men tumbe ja naatele Macky Sall régime ti xadi ndiŋol faxa xa dool bula kaso la ntemen jenti ten karu woro xa na mara kaso la kon a xa lon tuma mena ka la régime be boy la a xa loi do voté naatele mu loi amnistie ti amnistie no nimba faran na kangoto wolem dron ko ka yanfa ñogoma mo wono janni be yanfa lama fi xalo ne folo jonga munki la pour ka yanfa ma ntal no wole xanati jambi fonga lon ne folo kala senia jonga munke qui a fait quoi d'abord avant de pardonner donc wole xanati dan et ning ala sonta un frère un collègue député Amadou Ba loi interprétative donati loi interprétative wono mu munti wole mu tout simplement puisque italga loi folo men nati ikole ko femfen din xalo ni crime lemu ni mogo fago lem ni torture lem ni assassinat le ka bebele loi yon kono la or convention be keli Sénégal ni jamani kutan ka convention signé le men ga ita ko torture ni mogo fago ni crime lu wo manyantar la amnistie kono la or ital ko wole ke puisque tout simplement itumba feri ngole sauver iba fait nervi menu tumbe garera siège à perdre le siège là xawolu se wolu sauver ñamena te wol me sauver non parce que duna be rijele kon loi interprétative ni mu munti wole mu tout simplement femfendi mu assassinati ni wole mo ko faxoti femfendi mu meurtriti ni wole mo ko faxa ni diakan femfendi mu crimeti anin torture un collègue député Amadou Ba ko wo bela bo loi kono la pour que tout simplement femfendi ko ke sariyan ko boyi kan sariyan ko muta parce que hadama dingo imanyang kesotala hi hadama di ñogo faxa faniara parce que tout simplement ku fulale bo motivé li troisième mandat ko ani Ousmane Sonko kelo troisième mandat ala laisse mansaya di ala mansaya ta Ousmane Sonko ni ala hake mansoti abe kelatile et je pense que dun ketale mansoti bi parce que ntel fen di mesigili njambi atele sababo hande la sija kon badi ngolu fal xalon ne men be taxan tele la ani radio la panti kumol foje i din tato i dogo tato i musu tato badin tibulu menu fagata ntol menu badingol fagata ntol menu dogol fagata ntol xalo ne to ñabe minto kon inshallah sénégalais ils sont avec nous sénégalais mbelo sigili njay télé lien te luwani mba voter lale à 100% wa salam jërëjëf honorable Badara Diouf man nga jël